woote jihaad yoonu Ahmadou Cheikhou la topp baayam daana atteel maba xam nga ne kon dana jihaad la joor nangam ak nangam di jaxase sëriñ beeg tubaab bi ba nga xam ne nag tubaab bi loolu naqari na am xelam tey na am xelam mu bind ay lettre nag di woo sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag du def dara ci lu dul mu am ca ndigalal yonent bi alayhi salaatu wassalaam istixaar koo yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba am ca ndigalal wuyu ji fekk amu ko du wuyu ji lettre yëpp nag yenn yi day ñëw noonu yooyu ñoo koy gàllankoor ba sëñ bi du ci jot ngir bëgg rek ne tubaab bi woo nga ko ñëwut am na yoo xam ne sëñ bi da ciy jot am yoo xam ne tontu na leen ca ne leen du ma yaakaar kenn ku dul yàlla du ma dimbandikoo ku dul rasulullahi li ngeen jot noonu muy seen àdduna jooju soxlawuma ko man yàlla yonent bi képp laa soxla yàlla maa ngi koy jaamu ci sama biir ëtt ak sama biir yi nekk jaamu yoon gu sell. kon su ma la déggee kon sëñ bi dafa njëkkee ak ñi ñuy tuddee noonu biir doog a jëflante ak noonu biti gi waaw kay parce que ñaar ñoo ko seqoon muy aadaul xaarij ak aadaul daaxil bi muy ñi nga xam ne mooy li muy wax ennemi de l'extérieur ak ennemi de l'intérieur kon sëñ bi mi ngi jëm ci yoon woo xam ne yoon bu jafe la waaye nag am na ndëgër laay ci yoon wi muy ni nga ko waxee muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak suñu borom aca ci biir loolu bi lettre yi ñëwee ba agsi ci moom am ci lettre yoo xam ne nag sëriñ bi jot na ci ba tontu leen waaye daf leen xamal ne na ngeen xam ne àdduna ji ngeen di sàkku man soxlawu ma ci dara yàlla ji may sàkku it ba ngeen gantalee yàlla ne ko gëmuñu la julliwuñu wóoruñu booba ngeen ko fi bàyyi man nag li ngeen fi bàyyi moo ma ñor yéen li ngeen fi bàyyi yéen li ngeen di rëy seen bopp man ñoruma muy àdduna te moom àdduna mosu koo ñor àdduna mosu koo xaaloo liyar kan yadi li muxnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min solaytini sëriñ bi dëgmal boromam nag ci di liggéeyal yàlla ci di ko jaam waaye di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi loolu tax nag talul tubaab bi it seen lettre yooyu bari lool mujj nag Leclerc mi nga xam ne moo nekkoon commandant du cercle de Saint-Louis muy Ndar commencé di jaxase sëriñ bi ndax moom dafa yàlla daa dogaloon mu bokkoon ci ñi nga xam dañoo bañoon sëriñ bi ki ñuy wax maam Abdoulou moo fexe ba jaxase woon sëriñ bi ak ñooñu ndax booba sàmbalaw bi dafa am benn signature am boo xam ne dafa yàqu woon mu am fu mu ko yóbbu di ko defarlu maam Abdoulou moomu fexe ba dem foofu wut aw kayitam mu mel na soxlawu ko rek jël kayit bi daal di ci tampe signature bi ne ko signature bi da baax na mel na ku soxlawul kayit bi ba sa waay dem mu jël kayit gi dem bind ci man sàmbalaw bi maag Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ci sa kaw wax ko tubaab bi fekk boobu daa eenaloon sàmbalaw bi tubaab yi tamit bi mu gisee loolu daal di jàllale lettre bi jàll ñu daal di fexe nag ba woolu Sëñ Tuubaa saa buñ ko wooyee yenn saa yi gaa yee gàllankoor lettre bi mujj nag dem nañ ba Leclerc di bind ay rapport di yónnee ne Sëñ Tuubaa dajale na ay ngànnaay ndax moo ngi Tuubaa xam nga bu demee ba Leclerc wax ne Sëñ Tuubaa moo ngi Tuubaa jamono yi te booba Sëñ Tuubaa toxoo Tuubaa dem Mbàkke Baari lu yàgg kon mooy kooku amul sax information yu doy ndax jamono ji mu naan sëñ bee ngi Tuubaa sëñ bi toxu na Mbàkke Baari ba mat juróom benn weer parce que boobu ñoom dañu àtte woon sëñ bi comme révolution armée la doon def te fekk boobu sëriñ bi yooyu yëpp ñoru ko moom mu ngi ci boppam ndax moom waxuma laa jëmmi boppam waaye daf doon wax ñi mu àndal rek ne leen man ci sama jëmm sax bu ma leen ne kaay leen ñu jihaad laaj leen ma ndax nag jihaad naak sama bopp li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan intahayna min al jihaadi al asghar ila al jihaadi al akbar mu ne leen wa in du'itumu ila al jihaadi faqaddimu daalan min al aadi mun ñu ne ko daal yooyu mooy ñan mu ne nashhadu mooy nafsu sheytaan hawa dunya bu ma ne leen ne kaay lu ni jihaad nee leen ma xaar leen ba ñu jihaad ak noonu yi ci biir Iblis ak waayam waaw nafsu muy bakkan seytaane ak hawa ak dunya moom la sëñ Moussa Ka naan seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noonu yu bon ya Bamba jihaad ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naan fi xabsi xaataltu fil bahri la wax seytaane kab-kabahu xayral war a awtaan daan ne noble bu engagé ba xeex ca guerre ba nuloowul ak civil keroog payoor ba xam nga noble bu dem engagé xeexi ca guerre ba ñuy fay ña xare ji woon bokkut ak civil Moustapha mi nga xam ne daa tëddoon këram di nelaw bis boobu du taxaw du am payoor kon noonu la yëf yi demee dem nañ nag ba tubaab bi jàppal sëñ Tuubaa dat ne ko dat délai bi nga xam ne moo gën a jàppandi moom mooy 10 août boo ñëwut danañ la fekk sa kër jàpp la te lu xew yaa ko yóbbee sa bopp diggante bi nag ci la sëriñ bi yebal borom Daarul Muxti ngir mu dem négocier bi borom Daarul Muxti demee diggante bi fexe na nag ba ñu daal di dakkal armée boobu nga xam ne ñoo waroon a ñëw waaye tombeeg sëriñ bi nag jot ndigalal boromam ci ñëw bi borom Daarul Muxti di agsi fekk na sëriñ bi taxawal fasam bi ñuy wax awnullaahi waaj nag ngir dem bi sëriñ bi ñëw nekkee ci yoon wi dajeeg ñoom fekk ñoom seen armée baa ngi doon ñëw ñu taxaw awnullaahi mooy ndimbalal yàlla
nga xam ne mooy fas bi mu doon war. kon fasub sëñ Tuubaa bi mu ngi tuddoon Awnullahi bi mu doon war bi mu dem ci géej gi ndimbalug yàlla waaye bi mu ñëwee njaareem dafa soppi fas amoon na fas ndax moom yonent bi la doon liggéeyal fasub yonent bi moo nekkoon ba yeboon yonent bi alburaax sëriñ bi am fas tuddee ko Awnullahi kon mbokk taalibe yi déglu ñu xam ne kon ndeke sëñ bi amoon na fas bu tuddoon Awnullahi mooy firi ndimbalug yàlla mooy bi mu waroon bi muy dem ci tukkib géej gi bi sëriñ bi ñëwee ba jeewal nag tasee fa ak ñoom fekk Leclerc mu ngi woon ci biir armée bi moo jiite woon armée bi bi Leclerc ñëwee fexe na ba daal di taseeg sëriñ bi jeewal bi sëriñ bi taseeg ñoom jeewal ñoom it wax nañu sëriñ bi ne ko dañu lay yóbbu sëriñ bi ne leen day yendu def ay julleem ak i lawraatam ndax boobu tàkkusaan a ngi jot ñoom it ñu lànk ne sëriñ bi loolu du am sëriñ bi wax leen ne da koy def ñu ne ko du ko def waaye foofu sax am na ay kéemtaan yu fa xew yu doy waar yoo xam ne Baye Mouhamadou Khayri Jaxate nettali na ko xam naa yooyu daf dul neex a nettali ci télé waaye am na ay kéemtaan yu fa xew waaw kay ba Leclerc bind na ko ci rapport bi daal di wax ne bu ma effacé wuutoon dem Louga dem Kokki bokk lu baree bari dana fa xew ndax boobu dafa am ñu bari ñu dégg ne dañuy jàpp sëriñ bi ñu ñëw foofa nag ngir jaamaarloog tubaab bi Leclerc daal di effacé wu daal di ne armée bi bu lu mën a xew bu leen xeex bàyyi fa sëriñ Tuubaa ak armée bi sëriñ bi gannaaw ba mu fa jógee daa dem Kokki bi mu jógee Kokki daal di jaar Louga nee na bi ñuy dëgmal Louga ci biir armée bi am na ci koo xam ne daf koo yërëm lool ne sëriñ Tuubaa yaa ngi dëgmal sab noonu de tee ngaa waaj gànnaayu ndax noonu yi nu ne mën nañ la ko bettee nee na sëriñ Tuubaa daa sëgg ci noppam ne ko inna allaha la yajizu an shay'in wala yataxallaf suñu borom dara tëwu ko te du wute dara nee na tubaab nee na kooku daal di jàpp ne sëriñ bi da ko offensé nee na bi ñu àggee mu ne sëriñ bi man de dama laa yërëm rek ngay dëgmal sa noonu àndoo kenn yow képp ma gis la yërëm la ne la nag waajal ndax yaa ngi dëgmal sa noonu yi nga tontu ma benn kàddu gu gàtt muy ne ma yàlla lottut te dara wutewu ko mu ne ko dama laa jàngal waaye offensé wu ma la ne ko li tax ma wax la loolu ma tekkil la ko mooy yàlla mi ma sàkk moom ma ba may sàkk kenn fekkewut yàlla bu ne tubaab yi daa dogal nu war maa rey tey kan moo mën a dox digganteeg tubaab yi rey ma te yàlla dogal ko mu ne ko kenn mu ne ko yàlla bu ne tey tubaab yi duñ ma rey tubaab yi luñ jéem duñ ma rey mu ne ko waaw mu ne ko kon jarul may tiit jarul may ragal ne ko lii mooy li ma la wax ne inna allaha la yajizu an shay'in mooy bu bëggoon tubaab yi rey ma wala yataxallaf mooy bu dëggoon ne tubaab yi duñ ma rey laa yataxallaf du absenté ba tubaab yi dama rey fu yàlla fekkewul bi sëriñ bi jógee foofu la tàmbalee woy asma ahlu badrin bi mu jógee Louga daal di dugg saxaar ñëw Ndar bi mu agsee Ndar nag fekk na fa kilifa yu baree bari yoo xam ne ñoo ngi ko doon teertu di ko fa ziar si bi mu ñëwee tubaab bi dañ ko bàyyi woon mu dar kër ku ñu wax Amat Xurisi am na ñu naan Amat Xurisi la tudd waaye sëñ tubaab bëgg gi mu bëgg yonent bi sëñ daaw dalaa tax lu laal ci yonent bi fu mu ne bu wàccoon ci dëkk bi sa amut kum fi war a dalal ku dul ko tàmbalee turam tàmbalee miim kooka lay dalal ndax Muhammadu Rasulullah yi Amat Xuraysin moomu mu ne kooku lay dalal ndax Xuraysi gi daa nuroog yonent bi moo tax sëñ Moussa Kanaan mu daal di jaari kër Amat Xuraysin ngir li mu càllaloo ca ñuñ Xuraysin daal ne Xuraysin gi day nuru na ma damay delloo ca sama sang ba naa dali këram daal dem kër Amat Xuraysin moomu la sëñ Tuubaa dal keroog waaye yàggu fa dara tubaab yi ñëw jël siwaat ko fekk Ahmadou Ndiaye maa bay di